Abonnez-vous, Thiowli Sénégal. Abonnez-vous ci Thiowli Sénégal. Abonnez-vous, Thiowli Sénégal. Abonnez-vous, Thiowli Sénégal. Abonnez-vous, Thiowli ndax Sénégal. man li ma soxla ci xibaar yu wér te woo Thiowli Sénégal. Malé ñi gis la kérok Louga bi Wally di jouer nga jëg def duo ak Wally apprécier la kontaan ci yow loo ci yëg ci loolu. waaw mais li mu ci yëg juste mooy plaisir ak contentement parce que loolu Wally malgré ne artiste la comme ñun mais Sénégal ku ne ñaan la yàlla surtout ñun jeune talent yi ku nekk ñaan la yàlla yëg seen Wally ba woy mu apprécier rawatina yàlla def ma woy mu kontaan ci torop kontaan si man apprécier affaire noonu mais ñun dañuy jéem rek mënuñu dara dañuy jàng rek di ñaan yàlla leneen ak leneen ak leneen loolu daal yaa ma gën a xam. Malé li jaaxal ñëpp Wally Seck wax ko ne Ramadan tëgg nga way yombul yàlla dogal nga tëggu ci gàmm bi way lu nice ba Wally apprécier Malé foo jàng way danga ko doon wala. waaw ku ne xam na nit Malé xam-xam ni Baye Mass Ndiaye mooy papaam déjà sa fa nekk si man parce que man doomu géwël la sama papa di Baye Mass Ndiaye Malé Mbaye mooy sama turandoo kooku ñooñu ku leen xamul ci Sénégal dégg nga leen sama famille presque ñëpp ci aar laa judd ci laa yaru ci laa màggee moo tax bi ma ko woowee ma ne ko way rek moo war way laa juddoo moom laa yaroo moom laa màggee te ci xaalisu way lañ ma ngéntee kon man way rek laa war a def ba pare ma jaar seen petit gàlle tamit jaar ci The Best ñu tàggat ma bu baax ma xamal ma lu bari moo tax. Malé nga bëgg a def carrière nekk xale bi nga xam nañ showbiz yombul nooy dundee succès bi foo génn gars yi naan Malé ak lu toll seen Wally nga yëg ci nooy dundee loolu. waaw mais mënul ñàkk parce que man maa bëgg te li ma bëgg loolu la laaj loolu laa bëgg man ku nekk ñaan nga yàlla loolu way génn nit ñi di la tudd foo toll mais juste du ma ko jàppee dara moom ay Baay Faal lañ ñu koy sant yàlla rek am ni yàlla moom lu war a am ci ñun la yàlla moo ko def. waaw nga bëgg a def carrière nag kan mooy sa idole ci musique. sama idole ci musique man moom aw ma idole ci musique man ñëpp laay déglu ñëpp bàyyiwuma kenn man lépp laay déglu zouk mbalax man daal na nekk musique rek lépp laay déglu mais Wally moom je l'estime beaucoup. gis na la na ngay def ay featuring yu bari kan la ñuy xaar Malé def album def clip. léegi rek incha allah am ci liggéey bu baax am ci liggéey ak The Best ak ñeneen léegi rek incha allah. bala nga tàggatoo mu waaw yéen maa ngi nuyu ku ne turam ak santam di nuyuwaat di sant bu baax sama manager Papa Lass mi nga xamante ni si du ma nekkee xale ba tey du ma mënugul dara boobu la ma commencé jàpp lu ne mu ma koy defal day jël xaalisam di def si man di ma jëndal ay yére nuyu sama yaay sama papa. principalement sama papa parce que bu ma bàyyi woon du ma def aar du ma dem ci ay affaire yi bay dem ay seen petit gars affaire yooyu noonu maa ngi nuyu daal ñëpp ngi nekk sama ginnaaw Papa Jamil sama mag bàyyiwuma kenn su ma limee damay juum nuyu Fallou Diouf Badou Ndiaye ñëpp daal bàyyiwuma kenn su ma limee damay juum en tout cas daal nuyu naa ñëpp waaw macha allah. Malé lan ngay may say fans mbokk internet yi lay suivre may la lu ndaw rek. Senghor sa xondeel mama na ma yaa abile sa yaay André Senghor ku man ni woon sa yaawu selooy dinaa gas ba mu ko suul wan ginnaaw mu ni ko déedéet moonte def naa ko suma lay way papa la suma lay way suma lay way papa la suma lay way sama xol bi dafay neex wooy waa Malé kañ ngay takk jabar. Malé dégg naa xale yi topp na la. non. xale yi kooku mu naan Malé ñëpp di seen façon bi. waaw mais garaawul mais yàlla baax na daal. yaa ngi bëggante. non man moom bëgganteegu ba bàyyi ba damay bàyyi ba ci kanam. dafa teel. leer na bàyyi musique bi nekk sama kii rek ba ci kanam. mais nuyul ki ngay bëgganteel rek. nuyul ki ngay bëgganteel rek. garaawul yooyu après garaawul amul problème. yooyu yëpp dañ ciy waxtaan après lu àdduna loo gis waxtaan la. nga jubóo waaw. merci beaucoup Malé. waaw jaajëfati. merci beaucoup. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez ci Thiowli Sénégal. Abonnez-vous, Thiowli Sénégal. Abonnez-vous, Thiowli Sénégal. Abonnez-vous, Thiowli ndax Sénégal. man li ma soxla ci xibaar yu wér te woo Thiowli Sénégal.